cey Marodi Pa Cheikh Tidiane kon mujjul gaañoo waaye ñibbisi na jógee na kër docteur waaye dafa am lim indiwaale nag loolu yëpp naa leen ko leeral ci biir vidéo bi. diggante Souleymane ak Mami Aïssa ak kii di Ndaak waxoon naa la mën la fi nga dal baaxul ndax ki nga dal da nga fekk moom mu gën la bëgg yow li nga yoroon kon yaakaaruma benn yoon kii di Mami Aïssa trouver la li nga xam ne moom moo nekk solution ci sa diggante ak Souleymane. diggante Alpha ak Aïssatou nag Khadija dafa mel ni bàyyeegul leen ba léegi waa lii moom lu mu doon Khadija laay gis fii nii. lii moo nekk loo xam ne war nañ ci ñëw waxtaan ci ak yéen waaye balaa loolu ñu ngi lay demande nga abonné ci chaîne bu nekkee abonné boo bës cloche de notification bi loolu dina waral bépp vidéo bi ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot nga aimé sunu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi let's go. bande annonce épisode 28 doomu baay salaamaaleykum dañu koy dooree ak Ndaak mi nga xam ne moom gannaaw bi mu amee confiance ba bëgg a dee nag Ndaak moom ku ne xam na ne moom dafa tëxet ndax amul kenn ku muy dam kurut Mami Aïssa dam di waxtaan ak moom naan ko dama bëgg nga waxtaan ci Souleymane sama diggante ak moom parce que gis naa ne yaa nekk xaritam alors que Mami Aïssa mi dafa fas yéene jël si ki nga xam ne moom moo nekk Souleymane teg ko ci wetam kon moom Mami Aïssa pare na pour ñëw jàkkaarloo Souleymane xamal ko carrément ne ko man nag dama ñëw pour jël si li nga xam ne moom laa moom parce que yow Souleymane li nga manqué dafa bëri te man maa la ko war a motali kii di Ndaak nag daal di am ci wax ji mu soke loolu mu mel ni Ndaak kon moom lii xaarut koon ci ki nga xam ne moom moo nekk Mami Aïssa mais wax naa léegi Ndaak da nga dem ci ki nga xam ne maanaam da nga yor jàngoro dem ci docteur bi nga xam ne day yokk jàngoro ji au lieu nga dem ci docteur bi nga xam ne dalay fajal sa jàngoro mais da nga dem ci koo xam ne dalay yokkal sa jàngoro bi loolu moo la dal ba nga dem ci Mami Aïssa moo taxit Mami Aïssa moom ñëw na bëgg occuper li nga xam ne moom moo nekk place am ci Souleymane mu nekk koo xam ne Souleymane moom rek la mos a bëgg moom rek la yàgg bëgg kon Mami Aïssa ñëw na fekk si ki nga xam ne moom moo nekk Souleymane ci décision bi nga xam ne jël na ko gannaaw bi nga xam ne delloo na waru gor wiñ ko joxoon noonu la Souleymane docteur woo ko xamal ko ne ko papaam yeewu na mu mel ni kon Pa Cheikh Tidiane muñ jàppoon ne dafa dee mujj na yeewu sax ñi taxawoon ne dafa dee tamit ñi ñëpp xam ngeen ko parce que bi mu taxawee ne day am kàddu gum leen bëgg a wax kàddu googu noonu nga xam ne dem na ba tàmbalee wax mujjut koo wax daal di piqué crise ñu foog ne décédé na ndege Pa Cheikh Tidiane moom décédé wul alors que dafa piqué crise léegi nag docteur wi daal nañ ko faj ba Souleymane daal di ko jëri kër docteur mu ñibbisi ci kër gi waaye bi mu ñibbisee nag dafa indaale ak lu xaw a luus mooy lan mooy dafa ñëw maanaam xel mi daal di demee côté xel mi nekkut fi wala boog mère Nogay li mu wax ne ko da ngay def sàmbala xëy na loolu tamit mën na cee nekk en tout cas lu ngeen ci mënta xam daal kii di Pa Cheikh Tidiane moom waxut ci ñu ñuul ñi dara ñu xonq ñi daal la amat affaire ndax xamewut ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Nogay ak famem Nogay toog na waxam moom Pa Cheikh Tidiane bi mu bàyyee ba Nogay daaneel lim ko wax mooy yow la kan kii di Moustapha tamit ñëw taxaw di wax moom bi mu waxee ba pare Pa Cheikh Tidiane na ko yow la kan yow yaa ciy kan mu mel ni kon Pa Cheikh Tidiane ñëw na ci kër gi waaye ñëw na ak beneen façon retouru Pa Cheikh Tidiane ci kër gi nag lan la war a ban taxawaay la war a doon ak ban taxawaay la famille bi war a taxawee ba nga xam ne Pa Cheikh Tidiane dina am lim bëgg mooy lan mooy famille bi juboo nekk benn nekk ci jàmm ñoom ñëpp di xàccandoor di dóorandoor comme ni nga xam ne noonu lañ dóoree woon waaye loolu pour mu am du yomb parce que secret yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi ba léegi secret yi jeexagul ndax boo leen xoolee diggante Nogay ak Pa Cheikh Tidiane ak kii di Isaaxa am na secret boo xam ne ñu ngi koy nëbbu te ñoom ñett rek ñoo ko xam secret boobu nag bis bu kalaatee beneen mbir dina am mu mel ni Pa Cheikh Tidiane nag bu décédé woon léegi théâtre bi dur amati sens ndax série boo xam ne dafa commencé ki nga xam ne moom moo nekk kilifa gi daal di gaañu bu boobaa famille bi day tas te famille bu tasee rek mooy série bi tas na kon Pa Cheikh Tidiane loolu moo waral ba instant bi mu toll nii demam leeragul waaye kii di Tabara tamit moom it demam leeragul ndax Pa Cheikh Tidiane fase gi nga xam ne fase woon na ko loolu ak Pa Cheikh Tidiane ni mu ñëwaatee ci kër gi nii jox bopp Tabara est-ce que Tabara kon dina dem fase gu nga xam ne fase woon nañ ko jàpp ma ne tamit mère Tabara dina sëri kër gi parce que mère Tabara moom it bu leen fàtte ne ci acteurs yi la bokk ñi nga xam ne ñoom ñooy doxal série bi ñooy buñ abandonné rek di nga gis ne jafe-jafe dina am ndax kii di mère Tabara buñ ko isolé bu demee ay fan bu nor a ñëwaat bu boobaa dina demee nena waaye nii rek la mën a demee mère Tabara gaaw wëññeekuwaat mën a ñëw ci kër gi ndax li tax nit ñi di seetaan série bi diggante mère Tabara ak Nogay ci la nekk série bi nag xaw na niroo trop des fois sax damay wax ne lii mën nañ ko tuddee famille sénégalais moo tax dafa xaw a niroog famille sénégalais trop ba looloo tax ki ma yàgg chiffre yàgg na dégg
dégg may wax ne que duñ ko tuddee famille sénégalais ndax série bi série doomu baay la mais ci benn kër lay daw mooy kër ki nga xam ne moom moo nekk Pa Cheikh Tidiane. ban secret la Pa Cheikh Tidiane bëggoon a wax nag loolu nekk na secret boo xam ne instant yi may waxee yéen nii loolu ñun xamaguñ ko waaye du tere tamit ñun jortu ne Abdourahmane secret boobu noonu ci secret ci Abdourahmane lay jógee mooy lan xam nga ne nekkatu secret que ni Abdourahmane judduwut ci yoon waaye est-ce que Abdourahmane Pa Cheikh Tidiane moom moo nekk baayam loolu mën na nekk secret boo xam ne mën na nekk Pa Cheikh Tidiane di ko nëbbu wa ila tabara ak ki nga xam ne moom moo nekk Pa Cheikh Tidiane am na luñ def loo xam ne Isaaka xam na ko ba pare ñi ànd di ko nëbbu baal leen ma de Nogay laa bëgg a wax ma ne tabara en tout cas Pa Cheikh Tidiane ak Nogay mi am na secret bu ñuy nëbbu boo xam ne bëgguñ nit ñi xam ko ndax bi Pa Cheikh Tidiane di wax Nogay naan ko boo koy wax ma lay fase nekkutoon Abdourahmane dafa judd hors mariage loolu moo taxoon mu ne ko boo ko waxee mu fase ko déedéet man jàpp naa ne am na leneen lu gën a pire loolu loo xam ne Nogay mi dafa décidé woon pour wax ko parce que waxoon na Cheikh Tidiane ne ko fi mu toll nii booy wax ma wax nañ waxante bu ko defee kenn ku nekk xam foo jëm mu mel ni kon Pa Cheikh Tidiane ak Nogay am na secret boo xam ne dañ koy nëbbu secret bi nag peut-être Pa Cheikh Tidiane mu def ko peut-être Nogay mu def ko mais kenn rek laa njort ne am na lu mu ci xam moom mooy nekk Isaaka moom Isaaka mi sax dafa mel ni mbiram daa kalaate de parce que dafa mel ni li may gis ni da doon woo ki nga xam ne moom moo nekk galam bi mooy Coro xam nga Coro moom mu ngi doxaananteeg papaam di Isaaka ñoom ñaar ñi ngi génn lu neex mais moom mii di Isaaka mos gisante ak Coro keroog bi nga xam ne pare na pour gis ak moom Coro da ko nax mu présenté ko beneen xaritam boo xam ne bokkut ak moom jàpp naa ne nag dafa toog mu ne xaaral mu oo ko mi mu ooyee ki nga xam ne moom moo nekk Coro téléphone Coro daal di sonné yaayam daal di am ci téléphone bi wuyu téléphone bi mu tombeek mu nekk Isaaka lii de laa njortu ci diggante appel bi nga xam ne yaayu Coro mu ngi yuuxu mu ngi kaas mu ngi ñaxtu mu ngi xuloo attaqué ki nga xam ne moom moo nekk Coro naan ko Coro lan nga def mais attends samay bët neex na kay kii Khadija la parce que Alpha mi ak Aysatu Khadija rek moom moo sañ daf lii Khadija dafa mel ni moom dafa topp Aysatu ak Alpha non yaakaaruma lool nag parce que li ma gën a yaakaar mooy Aysatu ak Alpha fi nga xam ne dañ fa ànd dam fa leen demeyal dañoo dem fi nga xam ne endroit bi nga xam ne foo la Khadija dëkkee Khadija daal di génn doxantu ba am si ñoom waaye nag Khadija retouram na ko ñëpp xaar ndax Khadija mi ma gis diggante Aysatu ak Alpha lépp loo xam ne moom laaj na ko dina ko def ba séparer diggante Aysatu ak Alpha kon moom Khadija mi buy ñëwaat jàpp nañ ne dina ñëwaat ak retour bu am doole wala boog retour bu gën a am doole ndax jikko ak borom daal pax rek moom moo leen tàqale maa ngi leen di jaajëfal lu baax a baax ci topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp 3STV maa ngi lay demande nga abonné ci chaîne bu nekkee abonné ko aimé suñu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi bu nekkee kontaan nga ci chaîne bi ni muy doxee aimé vidéo bi merci beaucoup